إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم باي رضي الله عنه شي طريقه تيجان لاي واخ شي روح الادب في يمون نك موي نه طريقه بي جومبنا بوكو جيلي بوله كوك بنين دي طريقه بي دا فاي جور تي جور خم nga ne jigen mokoy def jigen da na am ñaari jëkkal jigen do am ñaari jëkkal motax mu ne la way yastahilu jam'uha bi ukhra akhsir bi qa'ilin bihi fi al ukhra jombono pour bolé ko benen pertalal weddil ki wax né man nañ ko bolé benen kiko nangou moy ki nga gis na fi nak ben way jamono yele ci ginnaw ci Sénégal mu taxaw né mom da fay joxe tariqa tidiane di joxe tariqa mouride di joxe tariqa fadir ñett yépp amna ci ya da koy joxe mané ko waxut deug ci tapalé la né té ci commerce la né ak ut mbolo koku gisé kala gu def lu ñuul ak gu wéx lay lay kala wo woné né mom dégg ko ci ñu wéx né dam len fele ci deug yaay deug ma sha Allah du deug jigen du am ñaari jëkkeer ta tariqa bi da fay jur kon jigen la bayne kazaba fenna waftara tasasalna yalla waftara tasasna maana dudna ala al ilah jal ci yalla mu magni inni man ibrahim nyas aqulu ma nge waxne in dhal wirda ak wirda wi bajal doyna seuk wirda wi doyna seuk olof dafa wax muné jigen su eumbe dafa yakarne jeukeram rek moy gor waya su genné ci mbedd mi man na dajé jigen ju ko gëna mbu to wor nako ne ko jeukeram embalut ko kon tariqati jan jigen la jo xamne ajewut ñaari jëkkeer jëkkeer ji kenn la moy cheikhou tidiane te ku jël wir de rek cheikh daf na la ngay jëmmam nga nek jëkkeer tariqa tidiane yaay deg kon nonu la affaire bi deme cheikh ibrahim nak radiyallahu anhu nela afwan mune waladiman nga takko ngel اذكار هذا الورد ذكر الورد من ولازم اك ولازما بوكوت كون ولازم موي نغا تاخو واي بو نه ولازما موي ماغ لاي نيان واي غير يالا تاخو وال اذكار هذا الورد ذكر الورد وي اذن سوكو دفه باين لا عمري ماغي گنچ سوما دوند نه تهدي داغا جوب lil wusul ci egg ci yalla te wirde wi baye waxone sheikhani ne ko wa'lam bi anna tariqa ash-shaykh daminatun darka al-wusul walaw fi akhir ar-ramat xamal ni wirde sheikh tidiane wi dafa garantil kep ku ci sobu ne da nga egg ci yalla baye ne kon takoko boko takko rek da nga egg ci yalla Cheikh Ibrahim nak moñu dimbalé bé do lo xaar nga diko taxo bay dédi waji ñew dédét dang koy taxo di def nafilé da nga ko ak farata ya as ndir mu uñulé ki raay nga jënok ci jëmi borom dé nga ne ko waaw wirde yi may sa pour ma taxo ko yan la xam nga walaziman azkara alwird waxut walaziman lazima hadha alwird lu lo xon na la ko ci gannaaw wirde wi yaani dafa am lazim bo xamne moy wirdu wi ci jëmmi bopam waye amna ay yenen fadail ay ngeenel yo xamne bay ñas mune ta koko dafa am solo parce que dafa lay dimbalé ci sa bop légui nak wirdu yoy la la baye di wax ne nga ta koko waye soko amut xamoko ta bari na tay ñu nek ci tariqa bi xamuñ ci xamuñ ko deeng nga wirdu yan la mune la hizbu tadarru amna ben ñaan bu ñu wax hizbu tadarru denga sokay man di jang waxtu ne salatul fatih salatul fatih nga di jang lu bari
kadhaaka niki nonu la humma alayka fatih ñaan guñu wax allahumma alayka muawwali wa bika malazi joxna le wa ilayka iltijai wa alayka tawakkuli wa bika thiqati bam jeex ñi diko faral di jang ndax da fay may nit tewlu da fay tax hijabi di gënde dok ci yow bayina gis nga yimala tudd du yi kesse de nga ne ko mu ne wa ghayru zi ak yidut yi mimma ci dok yo xamne hawa min ko denci rijalu gorni yani hawa laqnako arijalu gorni gornian rijalu zit tariqi gori tariqa bile in analu ndem yalla bolena la ak ñom yani ndem jot nga len moy ndem yalla bolena la ak ñom rek bo ci amé kenn ko xal yalla bolena la ak mom li ngay def ba am mbot yoyu non mom la cheikh ibrahim ness di wax sini radiyallahu anhu baye defene lakin nasirrahum way ñom gornu nak sen mbot yi bi jiddin ci dogu go and gor gor rek khat yuna la def kan labil huwayna det ci ndanku de nga ko ndanku moy ñew di naxante o mudaratir rijal ak bejeunte gorña moy naxante dedet lol du ci jotale kan gor gor rek yaay deg mune du naxante li nga wara def bal bayit maana li am kay moy biltizami ma ci taqo lepp lo xamne ataw di kenañu ko ñom luzuman ci at taqo wa bittiba'i qawlihim ak di top seeni wax malzuman ci ak taqo lepp luñ la wax nga defé ko nonala nonañu la ko waxé lepp luñ jinju badir in asharatu sibi di lol nga jangon ci ginnaw lepp luñ jinju rek nga def ko dengo nena lool rek ci nga mëna jaar pour yalla may la nga jot ci nga xamne yoyu lañ wax dengo mune nak la takhtaran bultan ngalla tahadusal aqrani waxtan ak masgi tok pench ma di waxtan tok ci garam place ba di waxtan xara ma dem ci boutique be gay nek ci garam place bi fofu dal mom da fay xumbu ma sha Allah waxtan nangam nga tan ko anil julus walis tok andahu ci serigne ba ya fani yow aji jeex ji ci yalla su fekke ne garam place ba la gënal tok ak serigne bi nga deg xam xam nga deg ay sew sew ci yalla izan kon defala tatma abul qamim mukk bi nailil asrar ci jot mbot ndax fa sirru mbot la yunalu def ko jot andal ijhar ci biral mbot duñ ko jot ci biral mukk motax ma wax ci waxtanu mujju wama def ne kep ko fekk ci mbedd muy waxtan ci maarifa dafa amul lu wax rek ndax mbot duñ ko wax ci mbedd bañus mako wax radiyallahu anhu to bay lepp lu wax non yaay deg lol mu don lu jaara bay xel bu baakha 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 be nga mune lakin way li fi ne ida lazam taw ndem takko nga ak mom fil ghalibi ci li epp ci not lu not ci waxtu yi ngay takko ak mom rek bu boba de faqat tafuzu kal nga gagne da nga gagne minu ci mom bil matalibi ci ay chakuti fi bari bari wa qad tafuzu ta da nga gagne minu jele ci serigne bi bil adwa ci mbot yi limu wayata lima wax sabitatun lu sahla inda rijali ci gorña intabihi ewul ndax gorña ño wax ne manis takhdamnahu qaddamnahu ñun kep ko xamne ñun ñolo ligey lo danañ la tek ci kanam danañ la jital so gor gor lu ñu jital la ku bañ nga jitu dana daanu ken mënu ci daal dengo ku bañ nga jitu da fay daanu rek yaay deg bay ñoss nak dal li cieleñ wax waju doy wa ne man kep ko xamne lam yenalamu ma'rifatur rahmani qam yalla a'maruhu ak dundam da'at aji sanko lamu madal azmani diri jamono yi ko xamul yalla sa dundu gi dafa sax lam moy lay waxi bayji bayne likoy lay moy khalaqtu yalla wax mune bindna zal khalq minde fi liya'buduni ngir jaw yani limanam bi ya'buduni ci ni jaw ma ya'rifuni ma ñu xam li alquran la ak hadith yalla mo wax ne wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ci suratu zariyat ibnu abbas abdullah ibnu abbas yonentoko yar ba tude ko hibrul ummati
mom lañ laaj ne ko laye joju liñ bëgg nga indi ñu sa deg deg abdullah ibn abbas ne yalla lim namu ci jamm ko moñu xam ko kon baye dafa ba mu wax ji rek radiyallahu anhu ndax moy khalifa yonentu sallallahu alayhi wasallam legi na baye radiyallahu anhu ne la kon nak la talubul gatal mukku judaka ul hemele di gatal judaka sa gor gor lu bina lil arfan ci xam yalla izan kon foko defé tara da nga gis ajib qurbir rahman ki ma nak jega go xam yalla daf la ko jega nan lay jega ban côté mona yuzharu da fay feñ min shay'in tuke ci dara ala shay'in ci dara la da shay'in fadara wa qablahu tabala darajuju wa ba'dahu ak apre darajuju sarmadan ba faw daraji man na nek sa mbub mi yuzharu da fay feñ min shay'in juge sa mbub mi ala shay'in manam juge sa mbub yani batin mbub mi bir gi yiñ dajale bu mbub mi nek mbub ala shay'in ci kaw mbub mi ci bopam ngay gis la da shay'in ci mbub ma bañ koy dok pis ba diko ñaw ak yu mel non wa qablahu bala mbub mi di nek mbub wa ba'dahu ak ganna mbub mi bu nekke mbub sarma dan ba faw boba bu ci nek rek dañ ci xam yalla sun borom subhanahu wa ta'ala da nga wacc kon yalla lama dan faral di wax ne lepp lo xam rek ci ñetti amam ci la amé moy wétal lo xamné deug la lo nako soufiankey do waxé wétal deug té wétal deug moy lan mi nga dem jëndi ci marché ba sogay indi piece ngay wax boko tégué ci tawal ci dok ko tudutut piece morceau la tudut jugé na ci maqamam piece ñew ci morceau wayé téré wu turu piece deug la wayé jugé na fa kon wétal na lu xam wétal na lo xamné deug la mu jugé ci tudu morceau nga takalé ko mu tudu yéré légui batay morceau la dé way jugé na ci tour wo mi ngi ci wénen tour taré hut lam jogé deug la dé nga ko xalé nek waxambaané touru xalé yum tudon bayé nañ ko dé way li nekkon xalé ci mom ba légui mi ngi ci mom kon jugé wut fa mu nek pa la nekkon waxambaané ci mom ndax dafa jugé dé nga ko jëmmu ja ba légui mu fa xeyna amna yenn yo xamné da fay changer ci mom tout tax ñu tuddé ko yenen tour kon mazahiri ñom ñoy outé yaay dé kon loolu la cheikh ibrahima bëgg jangal radiyallahu anhu mune wa in raghibta so xememe nak fi ziyadil iman ci gëm yalla gu doole fa tuubal nasuhan di aji selal ko tuub gu sel moy lan moy nga tey tariqa bi te deegal ko moy lool moy peyu iman nga peyu iman legui nak su fekke am nga peyu iman ardi fanha tafal sa ihsan rafatal ta ihsan moy peyu ihsan ta moy tarbiya xam yalla nga moy tarbiya xam yalla tafal ko ci bu nek di waste time bayna la tumbu ghidanna bul bagn musliman julit la taghdabi bu ko mere dafa am sharta de illa li hatki ludut na dafa xoti ludut ne xoti shiraatil muhaddab shari'a bu sel bi bu fekke ne dafa def lo xam dafa xoti shari'a bo boba mom mere ko lolou shari'a la de nga lazim taqwa al qiyam al layl nafil gudi jawi khifal al ma'da sabir melni rek sante jagn wala gay de nga ko wala jeng fek bir bi ta timut la nga nan kema tim ni kan la do yakar ni affaire bi dana bax dina du non dama nan bir bu fekke ne dafa oyof le borom di gëna mëna jamu yalla ak lul halal lek lu dagan asr fa la daluñ soppani ay dan batay udda bolé ko ci nga xamné dafa yok gëm yalla dem ko wanasih al ikhwana ngay lay bir mbok yi nak ta lay bir gi bokku na ci wasmut nga nopi sahibi alal muruati ci borom ñeñ mbañ rus ko xamné borom ak mbañ rus la nopil ci mbiram amna nokoy yedde duñu nek minal aqarib ci jega ñale wal mar'u waji nak fi dini qarinihi koku ci dine yu xaritam bi la ne andandoram al hamim bada aji jage ko in salihan su fekke ne xarit bi dafa bax fa salihun laaj ma sa xarit ma wax la wan ma sa xarit ma wax la sa jikko mo ko fekke xarit dafa bax fa salihun ku bax la wa in bayyim bu dengge tam mom tam ko dengal wal mar'u waji nak dedet munet tadakkuril midana fataliku pesa ba da don lo xamne lo fataliku la waxtu nek fofu nak lew wala dafa am ay joxogn yu fa ay junj fataliku pesa ba
نشر الصحف وسار تيريه ما في الجحيم لا نك تش سفرا وجحيم من دوام الاسف تش يغ متيت متيت وياغ باي تش خل بو باخ يغ تا نك تش متيت وياغ ياغ ياغ وفي الجنان اك تش الجنه من حسان الهور تش ويرفت تش هور العين يا مع الجوار عندك دك ندور يا مع حسان الدوري عندك كير يو رفات يا lolu nang koy fatali ko ba ci aljanna nga xamne aljanna ji moy li aljanna nak bayna daf na ñu ñaar la aljanna ma'rifatu billahi dafa am faxe ba sa xol bi di dundu yalla rek dara du ko xatal dara du ko tilimal dara du ko merlo dara du ko nangam su boba da ngay dem ba gis ne yow mi kat ma sha Allah ya ngi dundu aljanna parce que bala nga ko him lool rek boba nakar feñ de nga ko moy cheikhul islam ay dék su ko defé da ngay m fi bu ñëwaaté téré bi moom fi la li ci dess ni da fay expliquer téré bi démé kañ lañ ko talif ak yoy ñëwaaté ñu jël ko après léral li téré bu jeex né yalla may dégg sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasallam innallaha la ilaha illallah ala la ilaha illallah